leen ak jàmm mbokk yéen ñi nga xam ne saa yu na rek yéen a ngi wéy di tatan xibaar ci chaîne bile. koy doore suñuy xibaar ci kile di Ama Baldé gannaaw dimb ci ngoonu président commercial central bu Pikine ñoom nag daal di nañ koy war ngir daal di koy teg loxo lan moo waral mbir mu ni mel ki nga xam ne mooy jarbaatu Ama Baldé di wuy ci turu Zilo moom nag dañ ko porte plainte te kaka porte plainte la mu wax mooy nekk moom da ko agressé ba noppi daal di jël amutoom gannaaw commissaire central bu Pikine daal di ne dem ngir joxe ab convocation kooku di Zilo la xam ne mooy kër Ama Baldé gannaaw bi nga xamee ni dugg nañ ci kër Ama Baldé fekk nañ ki la di Zilo mu toog ci digg salon bi di tox li nga xam ne mooy yamba mu nekk mbir mu doy waar ba tax na police daal nee na daal coûte à coûte daal dañuy jàpp ki lay di Zilo ba tax na loolee gannaaw ba ñu waxee mbir mu ni mel ki la di Ama Baldé ak Pata Baldé ñoom nag ñi daal di jóg taxaw temm daal ne police daal du ñu jàpp dara du ñu jàpp ki nga xam ne moo di Zilo demul fenn ci kër gi lay toog moom nag gannaaw ba ñu waxee loolu mu am ak jàppal ak bàyyeel ci diggante commissariat bu central Pikine ak diggante Ama Baldé ak Pata Baldé ñi jàppante ba am ci benn adjoint chef boo xam ne daal na ci am ay gaañu ginnaaw adjoint chef boobee am na ci ay gaañu daal dinay def certificat médical gannaaw boo xam ne wax na ne dafa am ay gaañu bañ may ko repose lu toll ci 7 jours mu nekk mbir mu doy waar moo xam ne xew na ni ki démb gannaaw jàppante boobee commissaire central bu Pikine ak diggante Ama Baldé ak Pata Baldé mu nekk mbir mu doy waar ba tax it am na jur na ab gaañu ci diggante boobalee kon mbokk yi ñu ngi leen jox dégg daje di leen jaajëfal ba beneen yoon mbokk Info 228 TV Sénégal yi ñi nga xam ne saa ne rek yéen a ngi wéy di taataan xibaar ci chaîne bile.